assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ñi ngi woon ci téere bii di mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran. leçon bi ñu war a jàng tey nag mooy leçon bi ñuy wax al alqaabu alwaaridatu fi l Qur'an xawla xukaami misra al xadima. leçon bi al alqaabu surnom yi les surnoms mooy sant, parce que buur yi dañu amoon ay sant yi nga xam ne alwaaridatu ñoo dikk fil Qur'an ci Qur'an xawla xukaami misra al xadima. ñuy wax ci affaire njiit yi nga xam ne ñooy njiiti ancienne Égypte njiit yi fi nekkoon jiite ko comme ay buur yan sant la leen doon dàkkantale ñoom buur yooyu. leçon bi ci loolu lay jàngale tey. bismillahi rahmaani rahim. al alqaabu alwaaridatu fi l Qur'an xawla xukkaami misra alxadima. lam yakun nekkul woon Muusa yonti yàlla Muusa alayhi salaam huwa nabiyu nekkul ni moom moo doon yonent alwahidu bi nga xam ne moom kese alisi mooy bi nga xam ne aasa moo dundoon fi misra alxadima ci ancienne Égypte bu yàgg ba. nekkul yonti yàlla Muusa keroog moo fa doon dund, am na yeneen yonent. faqad aasa dundoon na fa annabi yonent bi yonti yàlla Yuusuf alayhi salaam qablahu avant yonti yàlla Muusa di ñëw bi iddati qurunin ay siècle yu bare bare la ko jiitoo. gis nga indama naqru saa bu ñuy jàng fil Qur'an ci alquran alqisas histoire yi an Yuusuf yi wax ci affaire yonti yàlla Yuusuf alayhi salaam wa an Muusa ak ci diggan ak ci ay histoire yi wax ci yonti yàlla Muusa alayhim assalaam yastari intibahana dañuy remarquer tafsilun muayyanun benn détail bu ñu déterminé parce que fal Qur'an ci boppam yastamilu da doon jëfandikoo laxabal malik. mi ngi doon utiliser surnom bii di malik roi kañ inda hadis yi saabuy waxtaane an haakimi misra benn njiitu Égypte anazak ci jamono booba yaani ahda nabi Yusuf alayhi salaam ci jamono yonti yàlla Yusuf alayhi salaam al malik roi lay utiliser. borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci suratu Yusuf wa qaala daal di wax al maliku buur bi ne itooni bihi indil leen ma ko astaxlisu ma jagleel ko li nafsi sama bopp. kii xel mi am kii dama koy teg sama pegg mu jàppale ma ci gouvernement bi. léegi nag falammaa kallamahu ba mu waxtaane ak moom ba buur ba waxtaan ak yonent yàlla Yuusuf qaala mu ne ko innaka naka yow al yawma bés nekk tey la day naa fii ci sama réew di Égypte makiinun ku am habilité nga tey, c'est-à-dire ku ñu jàpp ndalal nga jox na la tous les moyens pour réew mi nga gérer ko. aminun ku ñu wóolu nga loo fi laaj ñu jox la ko nga doxale ko na nga koy la nga xalaat dinañ ci ànd ak yow. baynama yastamilu ba nga xamee ni mi ngi doon utiliser alquran laxaba firawna surnom bii di firawna inda hadisihi saa buy waxtaan anil xaakimi njiit fi ahdi Muusa boo xam ne mi ngi nekkoon ci jamono yonti yàlla Muusa alayhi salaam. borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci suratul Isra wala qad aatayna joxoon nañ Muusa yonti yàlla Muusa 9 ayatin juróom-ñeenti kéemaan bayyinaatin yu leer naññi fas'al laajal bani Israil is jaahum ba nga xamee dikkal na leen moom yonti yàlla Muusa ak kéemaan yi ma ko jox fa qaala lahu firawna gis nga buur ba di firawna ne ko inni nag man la azunaka dama la jortu yaa Muusa xam na ko parce que moo ko yar ma soor na yow dañ leen liggéey li ngay wax nii naan dafa am ko lu yónni dafa mel teyuloo ko daal seetal lii rek. wa tuxbiruna dañuy solo dañuy waxal dañuy jàngal as sijilaatu taarixiyatu gis nga l'archive historique yi ñoo ñu jàngal an sababu ixtilaafi laxabi sababu lan mooy sababu wuuteeg sant dakkantal surnom bi ñuy dakkante la bayna haazayni al xaakimayni diggante ñaari njiit yi kenn ku ne jiiti woon Égypte fii Misra ca Égypte. kaana nekkoon na kalimatu firawna baat bii di firawna moo bii di firawna isman dafa nekkoon tur bu ñuy wooyee yot lox nga xam ne ñi ngi ci namm ala qasr malaki palais présidentiel wala palais royaliste bi nga xam ne fa la buur bi logé. ku fa toog rek dañ lay tudde noonu ku fa toog rek ñu tudde la firawna. walam yakku nekkul woon alxukkaamu njiit yi fil uhuudil malakiyati alxadima ci l'ancienne période monarchique nguur yi fi nekkoon bu yàgg nekkuñu woon yastamiluuna di utiliser haazal isma ka laxab
ka laxabin sirno bi di firawna comme santu buur bu toog ci pale bi amma isticmaalu kalimati firawna bii nag boo gisee ñu utiliser kalimatu moo bi di firawna ka laxabin comme benn surnom ci buur bi toog faxat bada mi nga commencé fil ahdil malakil jadid li ñuy wax le nouveau période monarchique ci beneen nguur ba nga xam ne moo gën a moom yàggul noonu balee ko jiitu lu yàgg waaw waaye nag wa kaanu yastamiloona ñoom ñëpp dañ doon utiliser kiltal kalimatin yi ñaari surnom yi malik wala firawna min ajli izhaar al ihtiram pour feeñal respect wa tawxiir ak ormal buur bi fi toogoon loolu moo tax ñu doon leen dakkantale waaye kenn du leen kenn daaw leen wooye seen tur dëgg-dëgg déedéet ko toog rek ñee tudde malik kii toog ñu tudde firawna alors huna fi yazharu lay feeñ al uslubul mu'jiz lil quran li ñuy wax la phraséologie fantastique du Coran, c'est-à-dire une façon de l'expression terre miraculeux muy alquran muy lu yéeme parce que faqat aas mi ngi dundoon annabi yusuf yonent yàlla yusuf alayhi salaam fil ahdil malaki al qadimi ci l'ancienne période monarchique bu yàgg ba fa la doon dund moom lisa loolu moo tax lam yàkku nekkul woon al laxabu surnom ba al mustaamal bi ñu doon utilisé inda xukaami misra ci seefi gouvernement yu Égypte lam yàkkun nekkul woon kalimatu firawna bal kalimatu malik lañ doon utiliser malik buur bi ci jamono yonent yàlla yusuf amma Moussa nag bu ne yonent yàlla Moussa alayhi salaam faqad aas mi ngi dundoon fil ahdil malikil jadid ci le nouveau période monarchique gouvernement bi mujj bu nga xam ne moo mujj ñëw booba balee ko jiitu lu yàgg ay fil ahdi lazi ci jamono bi nga xam ne kaana nekkoon alxukaamu njiit yi yastamaloon doon jëfandikoo laxaba firawna bi ñuy wax nga xam ne buur bu toog dañ leen dàkkanteel firawna te mooy les coptes arab di ko alxibt booba la ñu tudde seen santi buur yi firawna ci jamono boobu la yonent yàlla Moussa doon dund moo tax boobu kenn utilisé wul malik roi wala sakk annahu amul sikk ne li maarifati misli hadihi al furux pour xam yi différence yu délicat yi pour ñu xam ko yajibu day war al itlaaw ñu yëraat gestuwaat ñu yër ala taarix misra al xadima histoire Égypte bu yàgg ba baynama zakarna qabla qalil waxoon nañ sànq ne ana taarix misra al xadima histoire Égypte bu yàgg ba baqiya majhulan dafa nekkoon inconnu lu kenn xamul nu mu demee kenn xamu ko li adamil qudrati ala qiraati kitabati li adamil qudrati ngir parce que amuñu benn possibilité ala qiraati kitabati alqadima pour mën a lire seen ancienne écriture yooyu nga xam ne moom leen daan utiliser kenn mënu ko woon lire ci àdduna bi ay bant yu ñu dessin ay nit yuy liggéey di dagg ay garab ak ñu yor ay si di wet ay xob kenn mënu ko woon a lire te kat mbind la woon ci leen daan yore seen gouvernement yépp waa allati seen langue boobu nga xam ne ak mbind mi nga xam ne in mahat mujj na effacé wu tamaman carrément disparu parce que kenn xamu ko wana siit ñëpp fàtte ko wan xaradat mu def li ñuy wax la déperdition c'est-à-dire il est de venir éteint définitivement ñu fàtte ko mu jeex carrément far ci àdduna bi kenn xamatul mbind moomu kenn toppatootu ko kenn lijjantiwu ko fi qarni arabi ci quatorzième siècle dégg nga ci lan bi yonent yàlla après yonent yàlla Isa gane àdduna bañ toog 14 siècle lépp xamuñ langue bi lan lay tekki mbind moomu lu muy firi kenn xamu ko wastamar continue haza réere mbind mi hatta tawassuli ba ñu dem ba am ay moyen nag illa xalli rumuziha pour mën a décoder seen signe yooyu ñu doon binde kañ fil qarni at-tasi' ashara ci 19e siècle ci lañ koy door a trouvé lisa loolu moo tax falam yàkku nekkuloon ahadun kenn yamliku di mun a am fil ahdi lasi ci jamono ba nga xam ne nasala fi alquran ci la alquran wàcc kenn amul woon ay maalumatin benn information mufassalatin bu ñu mën a détaillé xawla taarixi alqadim li misra ci histoire Égypte bu yàgg wa haza ba pare alquran yow annoncé ko wax ko wa haza dalilun axar beneen preuve la dimnal adillati
ci biir preuve yi allati la tuaddu kenn mënu koo compter wala tusa kenn mënu koo lim ala anna alquran ne alquran ci boppam kalaamun wax la joo xam ne min indillahi taala mi ngi bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala bàyyi ko wul ci keneen lu mat ay siècle yu bari kenn xamul seen histoire alquran ñëw nettali ko na mu demee woon kon kan moo wax loolu yonent bi jottali ko kan moo ko wax yu borom bi tabaraka wa taala kon daal pour ñu résumer ñu tënk ci gàttal alquran kalamullahi le Coran est la parole de Dieu kullu ma sax na lépp luñ gis nii ci histoire yi xatal ana ba léegi nii yusbitu day saxal xaqiqatan wahidatan benn réalité jaliyatu bu fës mooy anna kulla ma jaa lépp lu dëkk fil Quran huwa alxaqu dëgg la fal xaqaiqu xawla al mawduat al ilmiyati gis nga les réalités yi nga xam ni ci domaine scientifique la ñuy wax wal maalumaatu ak information yi aliti waradat fii dikk na ci alquran ala mustaqbal wax lu ñëwagul ëllëg hiya xaqaiqu ay réalité la yoo xam ne yastahilu c'est impossible an takuna maarafatu ñu mu nekk lu ñu mën a xam fi zamani lazi ci jamono bi nga xam ne alana daa annoncé na ko al ayatul karimatu parce que alquran wax pour ñu comprendre ko c'est impossible xaasatan rawatina ida ma nasarna bu ñu xoolee ilal mustawa al ilmi le niveau de la science wa technologie et la technologie allazi kaana nekkoon saidan di lu dominer fii zalika zaman ci jamono boobu fan la tolloon minal waaye dihi leer na nañ ne anna haza li dalilun jaliyun preuve bu fës la bu leer nañ ala anna alquran laysa min kalaamil basar du wax mbindeef alquran huwa kalaamullahi la alqadir yàlla mi mën xaalixa kulli shay'in ki bind loo ne wala si mooy ki nga xam ni wasi'a ëmb na kulla shay'in lu ne rek bi ilmi ci xam-xamam peeg na ko xam ne mu demee wa qawluhu taala xolo bi borom bi mu waxee ci alquran ne walaw kaana bu nekkoon moom alquran min indil gayrillaahi bàyyi ko ci keneen ku dul yàlla la wajadoo kon danañu fekk fii ci alquran ixtilaafan ak ruumaate kasiran yu bëri la yaxtasiru yemul faxat dong de ala adami tanaaqudil quran de nekkul nii ñàkk am benn contradiction kese loolu la ñuy wax de bal yu akkidu day confirmer ay dañ ne anna kulla maalumatin bépp information fii ci alquran tuksafu yawman baada yawmin boo xam ni dañ ci am ay découverte bés bu ne wajhun min wujuhi ijaasi hadha alkitaabi loolu benn anam inimitable la ci téere bu sell bi almuqaddas di benn téere benn livre divin bu sacré moom alquran kenn mënu ko wax ko du borom bi tabaraka wa taala wa ma yanfa'u daal al insaan li jariñ doomu aadama tey li koy jariñ tey ak ëllëg xaqan ca dëgg huwa tamassukuhu moom mu jafandu bi hadal kitaab ci téere bii di alquran sari'an ci saasa ñëw jafandu ci amu sax xaar ma yàlla amu sax ay xaarantu wa itibaaruhu ak considéré ko comme el hadiya muy ki ko mën a gindi alwahida lahu moom kese xoolal fi ihdal ayaati am na yenn ci aay yi yaquli di wax allahu subhanahu wa taala lana mi ngi ñuy wax ni ci suuratul an'am ne wa haza li kitaabun téere la boo xam ni anzalnahu ñoo ko wàcc téere la xam mubaarakun téere bu fortuné bu barkeel fattabi'uhu topp leen ko ñëw leen ngeen adhéré wu ngeen suivre ko wa taqu te ngeen moytu mbugalu yàlla ngeen ragal ko la'allakum turhamun ndax yee ngeen dajeg li ñuy wax avoir pitié de Dieu ndax yàlla yërëm leen lisaan mi ngi wax ci beneen ay fi ayatin uxra yaqul subhanahu wa taala waxul na nga wax alxaqu ne la vérité min rabbikum seen borom la bàyyi ko dëgg fa man saakum neex fal yu'min na gëm wa man saakum neex fal yakfur na weddi ca sortu Kahfi mu waxaat ne kalla lu ko fi jar yenn weddi lu ko fi jar innaha alquran tazkiratun la day ñëw pour rappeler leen ngeen bañ a fàttali tax ma bind leen fa man saakum neex nag zakarahu mu fàttali ko li ko fi indi ndax mu waajal fa mu jëm alquranul karim sadaqallahu alazim wassalaamu aleykum wa rahmatullah